أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ginnaaw bu ñu santee sunu borom bi subhanahu wa taala ñu ngi seede ne amul benn buur bu dul moom di julli ci ab yonent bi ak ay sahabaam di ñaanal mbokki réew mi ñëpp di sàkku seen ñaan di leen balu àq di leen wax ne émission bi nga xamante bi mooy émission nit ku nite jamono ju nekk nag mi ngi ñëw ngir indi leen ay point yoo xamante bi day wuute ay melo ñu gis ne weeru safar tàmbali na te day weer wu barkeel di weer wu yéeme di weeru góor yàlla ndax bu nee safar xel yépp dañuy dem ci Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yàlla na ko sunu borom fayal te taas ñu ci barkeem muy weer woo xamante bi bu jotee ku ci waxul rek la ngay wax du safe kon faw ñu def ci ay point ñu teertoo ko weer wi barkeeloo ko ci weer wi di nuyu Babacar mi nekk suñu ginnaaw ak soxna maam Ndiaye maam Diarra soxna maam Diarra Bousso waaw ak suñu Baye Fall ñu ngi nuyu ñëpp dina wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fan yëpp nag ñi ñuy laaj mercredi bi des ci ilmu nujum bi waaye waxal nañ leen ne dinañ ci ñëwaat ndax xam nga xam-xam moo baaxoo étape par étape nit ki pour li ngay waxtaanee mu mën a dugg ci bopp nit ñi faaw ñu nafar ko ba mokkal ko bu demee ba wóor na la maîtriser nañ ko nga soog a indiwaat yeneen yi des kon ñiy wootee ñu bàyyi xel ne fàtte gi amut ndax ñoo tàmbale te li ñu tàmbale dina ko àggale kon ñu bàyyi xel loolu tey nag dañoo bëgg a tàmbale def ay buntu ci njàngalem Sëriñ Tuubaa kon bismillah feeñuk sëriñ bi Sëriñ Tuubaa mi ngi gane àdduna ci Mbàkke Bawal Sëriñ Tuubaa mi ngi gane àdduna ci Mbàkke Bawal loolu bindikat yépp maase nañ ci waaye fan la ci Mbàkke Bawal buñ ci duggee du ñàkk nag ay wute ndax taarix moom noonu la buñ ci duggee rek du ñàkk ak wute waaye ñu bari nee nan 1270 ci gàddaay gi loolu itam bindikat yépp maase nañ ci am na ku ne xadd wulidal xadimu man xadd saraa sariatul muxtaari ama saraa loolu mooy atum saraa ma la sëriñ bi gane àdduna te mooy at moom tolloog atum 1852 wala atum 1853 ci li sëriñ Mouhamadul Mahmoud Ñang wax ci téereem bi tudd jaar-jaari borom Touba xëtum ñeent muy xëtum 4 boo ci demee di nga ko ci fekk waaye lam wax ca Nahju Xawim mooy 1852 kon moom mel na ni loolu la gën a wéral ci ñaari waxam yooyu sëriñ Xalil Mbàkke moom lam wax ca madrasatul sayqul xadim mooy 1851 daal di ne am na ñuy wax 1852 kon moom mel na ni at mu njëkk mi la gën a wéral ku ñu wax sëriñ Abdourahman Lo moom li mu wax mooy 1853 wala 1854 waaye wax yu bari yooyu daanaka wuute yi bariwut ndax lu ci nekk benn at lay wuute ñii ne 51 ñii nangam voilà waaye li ci am solo mooy gàddaay gi moo ci am solo te ñépp dëppoo nañ ci ban bis la gën a àdduna loolu sëriñ Abdourahman Lo rek laa gis mu wax ko nee na altine la
tolloog fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu. suñu duggee ci kan mooy waajuram wu góor moom Serigne Touba dañuy wax ne Serigne Maam Mor Anta Sali mooy waajuram wu góor. Maam Mor Anta Sali maam Habiballaay mooy baayam. maam Habiballah Mouhamad Kabir mooy baayam. Mouhamad Kabir maam Habiballah mu mag ma mooy baayam. Mouhamad Kabir mi ma waxoon ci ginnaaw moom la ñuy wax maam Maharam moo sañ ci Mbàkke Bawol ci atum 1192 ci gàddaay gi. ku ñuy wax Amar Ngoone Sabel ab buur la woon moo ko dogaloon waaye taxuloon mën faa dëkk moo tax mu dëkkal fa ab taawam ku ñuy wax Mouhamad Farimata Lo mi ngi ci Irwaaw Nadim bu Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Seexul Xadim suñu duggee ci kan mooy waajuram wu jigéen moom la ñuy wax soxna Jaaretullaahi Buso noonu la tuddan tur wi dëgg mooy soxna Jaaretullaahi Buso. Sëriñ Mouhamadul Mahmoud Ñang nee na Mariam Buso la tudd ñu koy woo noonu. soxna Jaara nag askanam mi ngi bokk ci tukkulóor yi nekkan Golleere ma nga ca Fuuta Tooro. nee nañu nag sërif la ndax askanam mi ngi dayoo ci Seydina Hasan doome Seydina Aliyu karamallahu wajhahu kon boo xoolee toppee càllala gi dafay dem directement ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon boo xoolee li ko meññi da ngay xam ne war naa mën a doon nit ku toll nii ndax càll la dafa nekk loo xamante bi dafa am solo. Seexul Xadim wàllu njàngam nag kenn waxul ci ñaata at ci la sëriñ bi tàmbalee njàng alxuraan waaye xam nañ ñu ci waxtu teel la ndax bi muy jël widu xaadir ci fukki at ak yaar rek la war a am te booba fekk na mu mokkal alxuraan mokkal gu yéeme. nijaayam lenge ju ñuy wax sëriñ Mbusoobe moo ko dalal sëriñ Mbusoobe moo ko soxna Jaaretullaahi ñoo bokk lépp nijaayam jooju moo dalal Sëriñ Tuubaa loolu Sëriñ Mahmoud Lamine Diop Dagana moo ko wax waaye tuuti la ko jàngal moom nijaay jooju tuuti la ko jàngal jox ko ku ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe mi nga xam ne mooy nijaay soxna Jaara Lenge. Tafsir moomu jamonoy noor mi ngi ko daan nekk Bawal daan ne jamonoy nawet mu nekk ko Jolof nga xam ne daan jaabante moo jàngal sëriñ bi ba mu toll lan tajidina asada naasi booba la faatu sëriñ bi dellu ci Maam Mor Anta Sali di fa àggale am njàngam booba Maam Mor Anta Sali nag mi ngi boo Maam Mor Anta Sali mi ngi Saalum bi mu àggalee alquran ci waajuram ba noppi la tàmbalee di jàng xam-xam moom ku baax ki ba jàng lu bari ci moom booba it wax nañu ne Sëriñ Tubaa daa farlu woon maanaam dafa farlu woon am xel lool moo xam ne yéem nañu bari wax nañ ne itam daana def ay bayit di koy yët Xaadima Jaxate Kala daana def ay bayit di ko yët Xaadima Jaxate Kala nga xam ne Xaadima Jaxate Kala jamono jooju ci ni ñu ko mën a waxee moo nekkan ab ustaasam doonoon ab jàngalekatam mu ko koy toppal mu mujj nag Xaadi da koy wax deel indi may mokkal Xaadi dafa mujj def sens contraire bi na ko deel indi may mokkal waaye mënatumaa topp nga xam ne kon raw na Xaadima Jaxate Kala kon loolu xam ngeen ne kon lu yéeme la. Sëriñ Mouhamadul Mahmoud Ñang nee na Sëriñ Tubaa mësta laxas benn yoon di jàngi laxas nag boo ko déggee mooy jël say bagage dem jàng ji feneen ndax foofu mu nekkan fi la ñëpp daan laxas jëm si mooy kër Maam Mor Anta Sali
moo nekkan daara ju mag ji nga xamante bi képp koo xamante bi boroom xam-xam nga foofu nga xemmemee ñëw jàng si kon daa juddu ci ëttub xam-xam. ci biir njàngam moomu nag demoon na ba ñu bari ci dongay sëriñ Mamor ci moom lañ gën a xemmeme jànge. sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee ci daara ji donga yi dem nañ ba moom lañ gën a sawar mu leen di jàngal ngir leerug làmmiñ gi mu maanaam li ñuy wax fasaaxa kàddu gu leer ak mën a jàngale. ndax wax na ne Maam Mor daa baran làmmiñ daa baran lool moom waajur wi làmmiñ wi dafa baran waaw wax nañu ne Maam Mor daana ko jàngal bind boo xam ne ka ko war a jàng ñëwagul moom Sëñ Tuubaa mooy daana ko jox leçon boo xamante bi ki ko war a liir xëy seegul te moom tollu foofa mu jàng ko Sëñ Tuubaa ngir kooko bu agsee mu mën ko koo jàngal. loolu bokk na ci ay kiimtaanam ndax koo xam ne li ngay jàng àggagoo fa sa professeur di la jàngal loo xamante bi ki ko war a jàng ak teegut yow nga di ko jàng te boo paree àggagoo foofu. Sëñ Tuubaa daana def loolu. moo tax mu wax ko ne ko daana ko jàngal bind boo xam ni ka ko war a jàng ñëwagul ngir bu xëysee sëriñ bi jàng ko te moom tollu foofa. est-ce que loolu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop moo ko wax ci irwaawu ci diir boobu nag ci la taalif Mawaahibul Quddus bi nga xamante bi Ummul Barayin la ci way. wax nañu ne sëriñ Maam Mor Anta Sali jàngal na ko ñaari doomam muy sëriñ Seex Coro Mbàkke ak sëriñ Xaafiyatu. gis nga ko ba tey ci la taalif nag Jawharu Nafis ak Mulaynu Sudóor moom Sëñ Tuubaa. waaye Masaalikul Jinaan mi ngi ko woyee Mbàkke Bawal. nee nañu daana dem Njaañ ci benn naar bu ñuy wax Muhammadu Yadaali daa fa jàng bayaan ak mantiq ci téere xam-xam yi la bokkoon ci téere yu kawe yi. naar boobu nag bërëb ba ma nga Njaañ diir bii bépp nag Sëriñ Tuubaa yéeme na waaye weesuwul jàng ak jàngale ak taalif ak jëfe xam-xam waaye déggal Maam Mor Anta Sali lool nga xam ne cër bu rëy la jox Maam Mor Anta Sali moom Sëriñ Tuubaa ci jamono ji mu nekkee ak waajuram. Sëriñ Basiiru wax na ci Minanul Baaxil Xadiim ci xatum 46 xatum ñeent fukk ak juróom-benn. Sëriñ Tuubaa mës naa nettali ne Sàmba Lawbe Njaay mi nga xam ne moo mujj ci buuri Kajoor yi mës naa ñëw ci sëriñ Maam Mor toog ak moom ci kawab lal daal di koy woolu sëriñ bi Maam Mor yable ñu woo ko mu ñëw mu ne ko Sàmba Lawbe mii dama bëggan nga ànd ak moom dem ci këram mu jàppale ab sëriñ su ko defee nga mel ci moom ni ma mel ci nijaayam Lat Joor. nee na bi mu ko waxee loolu nag sëñ bi gàntuwul ndax sëñ Tuubaa kilifaam daawu ko wax lenn loo xam ne da ci daan teg baat donte sax arrangé wu kon wor ma ji mu joxoon baay bi jéggi woon a dayoo nga xam ne bi ko baay bi waxee lii taxul mu teg ci baat waaye daa delluwaat ca maninam ba mu génnee daal di dellu ci néegam bi Sàmba Lawbe génnee fekk ko mu toog ci der di jàpp sëriñ bi Sàmba Lawbe dugg see sëriñ bi xaw a wàcc der bi buux ko Sàmba Lawbe waaye Sàmba Lawbe nangu ci toog ca der ba di dërante ak moom di ko buux nga xam ne kon Sëriñ Tuubaa kun teel a jox cër la ci jamono joojo waaye gis nga ko Sàmba Lawbe nangu ci toog ca der ba mu tàmbale di ko waxaat wàllug dem gi mu ne ko xalaatumaa dem di fi wàcc ñii nga xam ne dañ fee ñëw ngir xam lu seen diine mooy responsabilité bi mu engagé nga gis ne jamono jooju buur yi songu nañ ko
waaye daf leen a teel a xamal na leen donga yi ñoo ëpp valeur ci buur yi ñëw di ko aakimoo di ko yóbbu. kon ku teel a xaman boppam la waaye ku teel a xaman fi muy teg tànkam la moo tax mu tontu ko ne ko nag xalaatuma dem di fi wàcc ñi nga xam ne dañu fee ñëw ngir xam lu seen diine mu ne ko waaw bu fekkee lii aw naaru góor la maa la ko jox gis nga ko loolu la ñuy wax ger mu yëkkati aw naaru góor jox ko nee na mu jël ko ngir maslaa ba mu demee fekk am ñett ñu ko topp ca buur ba ñoo xam te ku ci nekk ameel na ko barub téeméer nee na mu téye leen jaayalu naaru góor bu nga xamante bii moom la ko buur bi jox daal leen koy séddale ñoom ñëpp ku nekk di sant yàlla ci loolu. ci biir nettali bii da nga ci xamee lu bari ci déggal gu sëriñ bi déggal Maam Mor Anta Sali ndax noonu mu ko ñàkk tontoo ci kanam du dara lu dul bañ koo digal lu ko naqari ak bañ a wuute ndigalam nga gis ne kon ku aman kilifa la. da nga ci xamee itam ay tegginam yu bari ndax sëriñ Maam Mor nag laata muy nelaw la sanc Mbàkke Kajoor sëriñ Maam Mor laata muy nelaw la sanc Mbàkke Kajoor waaye ñaari at rek la fa am nelaw nelawu Maam Mor mi ngi nelaw ci tamxarit atum 1300 ci gàddaay gi tolloog 1880 ci juddoog Seydina Isa alayhi salaam bi muy nelaw Sëriñ Tuubaa ñëw na ba ci wetam tari alxuraan ba mu jeex di guddeeg talaata est-ce que guddeeg talaata la Maam Mor nelaw loolu ki ñu ko nettali mooy Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop moo ko wax ci Irwaaw Nadim boo demee ci xëtum ñaar fukk ak juróom-ñaar muy 27 ci la koy leeralee Sëriñ Maam Mor nag ñi ngi ko rob fu ñuy wax deqali moom leen denc ki nga xam ne mooy Sëriñ Maam Mor di waajuru Sëriñ Tuubaa ku ñuy wax Tayba Mouhamad Ndumbe Maar Silla moo ko jullee moo jullee Sëriñ Maam Mor waajuru Seexul Xadim bi mu ko jullee ba noppi nag la wax ña fa teewoon ñépp ngeen déglu ma am lu ma leen wax bala ngeen a dem ndax jamono jooju loolu moo xewan ca at mooma loolu moo xewan ndax bu njëkkan am njaal bu dencee nit ba noppi foofe la ñuy defee am njaal daal nag jaal ñépp daal di ne Sëriñ Bamba jegesil Sëriñ Tuubaa ne ko nag maa ngi dégg mooy lu yéeme nag ndax booba jamono jooju wuute wuute ak Macky Sall ñëw ci sa dëju baay daal di féetewoo bëgg laa jege bëgg waxtaan ak yow mu ne la fi taxu la ne la jegesil nii nga xamal ko ne ko fii nga toog rek baax na te bu doon jamono jii kun ko wax da ngay tiitaroo jéggatu pour gën a jege kilifa googu waaye Sëriñ Tuubaa bi ko ki nga xam ne mooy Tayba Mouhamad Ndumbe Maar Silla wooyee ne ko jegesil dana ko fii ma toog baax na est-ce que bi loolu jeexee jataay ba ba mu tasee mu ne ko damaa bëggoon bu ñu jógee fii jaar ci Lat Joor nga fasanteeg moom wóllëre wasa baay fasante woon ak moom mu teg la fa mu tegoon sa baay te loolu dina baax ci yow mooy ci buñ ko dee misaal ci jamono jii Macky Sall wut si la ngir xaritoo ak yow te kenn ku nekk xam na ne président xaritoo yow sa affaire day baax waaye jamono jii nga xamante ni bii Sëriñ Tuubaa pour ñu leeral doomu aadama yi ak mbañam ci fan la tàmbalee mooy ba mu amagul dara la tàmbalee bañ te dañuy wax ne gépp mbañ mi ngi gi gën a dëgër mooy nit ki nga xamante ni bii li ñuy wax poète bu àdduna amuloo ko nga tàmbalee bañ googu mbañ lu wér la jamono jooju nga xamante bi Lat Joor bëgg naa tafe ci Sëriñ Tuubaa ki nga xam ne mooy Mouhamad Ndumbe Maar Silla moo doon dox diggante bi
waaye xoolal li ko Sëriñ Tuubaa wax ndax keroog bi nga ko waxee ne ko damaa bëgg nga fasante ak moom wóllëre wa sa baay fasante woon ak moom mu teg la fa mu tegoon sa baay te loolu dina baax ci yow sëriñ bi da koo sant ci li mu ko wax ne ko rek waaye dem ci kër yi buur ngir daraay àdduna jomb naa loolu kon ku teel a bañ la ku xam traitam la waaye ku xam jëmmam la ndax gànta loolu bi Sëriñ Tuubaa nag waxee lii ñu bari ci mbooloo mi dañoo jaaxle ndax boobu loolu dafa jafe ndax buur bëgg a tafew ci yow nga reculer te yow miy reculer amuloo dara ñi nga xamante ni wàllu àddunaa leen tax a jóg loolu da leen di yéem parce que mënuñoo comprendre ku mel ni Macky Sall bëgg a tafew ci yow nga xam ne loolu lim la mën a jural nga ne ko nga ne du ma ànd ak Macky Sall ci yooyu du ma ko def loolu say mbokk dañ jaaxle ci loolu Sëriñ Tuubaa nag jamono jooju la nit ñi commencé jaala ci ñoom bi sëriñ bi waxee lii ñu bari ci mbooloo mi nag dañoo jaaxle ndax jamono yooyu am lu mel ni daa jafe am ñu naan ab dof la am ñuy wax leneen ca booba nag la Sëriñ Tuubaa taalif génn xasaayit gu ñuy wax xaalooli ya arkaali abwaabu salaatini tahus jawaïsa tu'ni kulla ma xiini daal di wax fa qultu hasbiya rabbi wakta faytu bi walastu raadiya xayra ilmi wa diini daal di wax walastu arjulan axsaaya siwaaye maliki li annahu jalla yuniini wa yunjini ba xasi dëgg a jeex moom Sëriñ Tuubaa mooy wax di wax ne nit ñi ngi naan ma demal ci bunti buur yi kon da ngaa am loo jàpp waxtu ne moom Sëriñ Tuubaa mooy wax waxtu mu nekk ma leen yàlla sama boroom doy na ma te doyloo naa ko bëgguma lu dul xam-xam ak diine ragaluma ku dul sama boroom yaakaaruma ku dul moom Sëriñ Tuubaa joxoñ leen wax leen lii daa ne nag bu ma soxlaa moo koy faj moom la Sëriñ Tuubaa leeral ne bu ma amee soxla suñu boroom laa koy diis waaye diisuma ko buur te moom may musal nag ginnaaw lii nag la nit ñi gën a jaaxle ci ay mbiram waaye teewul mi ngi jàngale comme ni nga ko daan defee ci jamonoy Maam Mor Anta Sali kon xam naa ne ñu tënk foofu indiwaat beneen toppe ko téere bi noonu rek ndax Sëriñ Tuubaa booy waxtaan ci moom mënoo tëb a tëb rek dugg ci màggal gi te xamuñu kan mooy Sëriñ Tuubaa ndax boo xoolee Sénégal dañuy xëy rek na añ bi noppi na waaye laata añ bi pare nit ki jaar-jaaram lan la dem na marché bi mu ñëwee ci marché bi lam jëlee ci marché ba nan la ko defaree nu mu ko toggee ba ni añ bi noppee kon téere bii nga xam ni moom lañ indi dañoo bëgg a tàmbalee ca tàmbaliwukaay ba indi leen ko point par point pour nit ñi ku xamu doon Sëriñ Tuubaa man cee xamee Sëriñ Tuubaa waaye xëy rek mu neex déedéet am na jaar-jaar sunu boroom bu la bëggee samp li muy njëkk a defar mooy day defar sa palmarès day fexe ba sa juddu rafet Sëriñ Tuubaa nag juddoom lépp rafet ndax boo xoolee ni mu formé yoonu murit bokk na ci fulla fayda farlu mooy ñetti xaaf yooyu fulla mooy lan bari na ñuy wax fulla te dañuy jël place u fayda teg ko fulla wala ñu jël place u farlu teg ko fulla te lu ci nekk dafa am fu mu tàmbalee am fu mu yem fulla mooy nit ki ngeen ànd di def dara ngeen dem ba la tax ngeen koy def ñu soppi ko yow ma ca bokk amal fullaay bàyyi loola loolay fulla fayda mooy loo baaxoo def ci lu baax nga yemale ca yow dong ak junni di ko def loolay fayda farlu mooy waxtu julli jot nga fexe ba def ko ca waxtu wa doonte xat na Sëriñ Tuubaa ku mu raw ci lii la rawee kon benn point baa ngoogu xam naa ne ci kanam balaa ñaareelu safar ba ñu indiwaat ko bu ko defee ñu fas yéene ko toppee nag yéen nii rek ba
ni màggal gi di accès insha allahu nga xam ne dara du leen ump ci jaar-jaari Serigne Touba ndax nit lépp lu muy dugg war na cee xam ba mën a xam li muy dugg lan la ndax boo xoolee suñu borom subhanahu wa taala dafay wax ne bala ngeen maa jaamu na ngeen ma xam nit ki mënul jaamu yàlla te xamu ko waaye ab sëriñ mënoo ànd ak moom te xamoo sëriñ bi mooy kan kon foofu la ñuy yemelee waxtaan wi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu